li ñu wax mooy. Amady Badiane fi mu jaar ak Wally def ak moom lu ne. boobu laa léegi dem na ba du toogateeg ñoom. non Amady ma wax la leen. Wally Seck keroog ba muy yëg si soirée bi lan la andi li du moto. waaw moto boobu mën naa leen Amady Badiane moo ko yëgal ci kaw. est-ce que waaw dama ne loolu laa lay wax nag. loolu mooy am moom la ñuy wane ci ay image moom laa lay wax. waaw te du nekk loo xam ne dañ koy te ñoom ñi ngi bëgg a dee ci suuf loolu laay kaas nii. xamoo li may kaas yow. dama ne waa déglu ma. waaw dama ne Amady man gis naa ni jotewul ak Wally parce que Wally ba mu ñëwee keroog sama kanam la kenn waxuma ko. waxuma la danoo jote de. da nga may déglu dama ne lii ay vocal laa teg mu leer. nit ñi di ko dégg. àdduna di ko wala yow déglu woo dara. non dama ni. kon yow yëgoo li xew kon yow xamoo li ñuy wax nii xamoo. non dégg naa vocal yi tuuti à la fin Amady naan pour ñu toog ak Wally léegi problème la. pour mu toog ak ñoom dafa dem ba dootul toog ak ñoom la wax. waaw xam nga ma wax la leen yow. Macky Sall bi sa leader tey. mën na toog ay weer du toog ak ministre mi.